Fanta Sangaré, on est là aujourd'hui pour représenter la Côte d'Ivoire et l'événement était vraiment, c'était vraiment bien et notre business c'était Sof Salisha, on a eu beaucoup de clients, merci de nous avoir reçus aujourd'hui et c'était vraiment bien, l'atmosphère était chaleureuse et on apprécie vraiment le business. C'est mon tour à Mathieu Diople, je suis aussi le comité SADMV, le comité d'éducation. C'est une fête, machallah, c'est une bien bonne chose. Les enfants participent, les participent. Les enfants participent, donc, nous sommes tous les enfants. Ginaaw bu ñu santé Yalla ñu ci Seydina Mohamed ñu nuyu ñepp di leen ziar di leen balu ak du ñaaral ñepp at mi ñu genn ñaanon Yalla fekke ko ñu fekke ko ba mu jeex at mi commencé tay ñu dajé fi yag ko bëggalante di waxante lu baax di defante lu baax nek ci jamm di jappalé nit ñi di social association bi masallah. Ñu leen di ñaanal yeen bi Yalla na oyef modi gay ñu leen jël nuyo bi diko tek ci seen loxo ñeen joxal mako wa association bi yeb joxal mako communauté bi yeb joxal mako wa Washington yeb joxal mako wa 50 état yeb ma joggé ba New York di seen yaay Mamou Dara Adjaratu Arab aaj ñew ñeen jox ma sama cër jox ma sama waccu way ma Yalla jox ma ngi leen di sant di leen gëreem Yalla na ngeen ko yag taxawu ci katanu Yalla ak baxu Mohamed Yalla na leen Yalla fay li ngeen def and rek nek ci jamm beugante sopante yegante di waxante lu bax di defante lu bax yalla na yag ta sax man Fatim la tudde Fatim Diam nek Washington DC depuis des années bokku ci association SADMV association sénégalais di len wax ne len en grain tel won suñu 6e édition Saint Fest mi festival bam tan ci wo sénégalais yep chaque année réussite totale machallah comme d'habitude di remercier tous les sénégalais qui sont venus de États-Unis plein jugé état yep we have people from everywhere. Thank you so much for just making the move coming together as one Senegalese nation and that was a great event. Thank you again the members of the SADMV which is up depuis des années our teenager that's like this year was part of it too. Thank you so much ATV yen aussi ken du wax sa yen. On vous remercie de tout nos cœurs. Dieu Yalla len Yalla fay. Comme d'habitude, mashallah. Yalla len Yalla fay. Oh, yeah.
Suzanne Diop, owner of Artisan Luma. Mangi Indianapolis, Indiana. DJI I baskets, you juge Senegal. DJI I bags, you hamantene Madagascar lo juge. Nigeria, Niger, Ghana. Lip handmade le. It's made by women, for women. Dilen di contente si jone Senegal debi. Gisna sa main boku yubari, paske DMV bila dokon. Ñew nañu support nañu, I made some new contacts. Seriously, lepp dal nexna. Xana di ñaan rek ñukoy def ay ati yu bari. Thank you. My name is Robert Red. I'm from Bear, Delaware, and my wife and I, okay, her name is Sharon Poppy Red. Okay, we've been in business for about 15 years and we sell nice African eccentric products. Okay, we have nice dresses here. We have nice foldable fans. We have jewelry. We sell nice things, okay, and we love it here in Silver Spring, Maryland, because the people come out and they support the vendors, and plus they have a very good time. So we look forward to coming out here maybe every 2 weeks, okay, and just enjoy the festivities and try to just give people, you know, some good things for good prices. Today was fantastic. The people came out late because it was very, very hot out here, very humid, but they came out and they listened to some great music, had some great food, and bought some, you know, nice gifts, you know, and everyone enjoyed themselves. So here we are now, we're closing up and everyone's going home happy. Sénégalais, beaucoup africains, nous les nuyons. Bien sûr, qui nous connaît surtout Max Santem. Amad Mbektere, ganao, bon santé sur Borom. Dor ling hamne moi Sanfest 2024 bici jam. Ajakalekoji, Alhamdulillah, Rabbal Alamin, Ajakalekoji, Echi Salam. Kon bulolo Amérek, dany njek santé sur Borom. Santé sur Borom, bapare santé sur communauté. Dans les communautés bila. Sa bañ ko doore ba légui sa ñu woté ñu téwul sa ñu woté ñu ñew sa ñu woté ñu japp ci kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm amuñu sen fay yalla ne yalla fay événement bi nak bañ ko doore 2017 batay yokuté rek lañ ci gis yalla tam mu ngi jappalé di ñu sutural ba sa su né bu ñu yaakaaré né dé metti bu ñu démé ba sa chapa ndaw ga mu gëna yomb et puis yalla def ci xéewal kon tay luñu ñëk sétlu moy que ni yalla japp na ci ba amul taw parce que newna ay Sanfest yo xamne dañ koy def mu baña taw kon lolu tamit ñing koy sante aspect bu baax la benen bi naaj bi tangon na tang bo tang lol ma xamne xawon na impacté suñu programme dafa am yu meuri dañ ko mujjé dindi parce que naaj bi fa tang tellement que nit ñi bëgguñu won genn ci tangor bobu donc tok ba ay 18h mu xawa faire touti ñi so genn donc 18h bobu nak xawon na jégué li nga xamné moy jéxitalu programme bi ñi daadi teunk lepp rek mais ci katan ci ñu borom bañ ko teunké lepp antuna nit ñi contane ñu bég nañu buñ ci bëggon def nañ ko ci katan borom bi donc amna ay yu ndaw yo xamné dinañ ko défarat déwone inshallah buñ yalla mayé féké ak tal gi waye luñ ci mënta wax rek luñ ci mënta japp moy ñi ngi sante Montgomery Coni ndax buñuy liggé ak ñom ñi ngi collaborer ak ñun diñu jappalé bu baaxa baax ñi ngi sante communauté comme nim ko waxé nak dina ka répéter diko waxat ndax événement bi laaj na budget bu reuy té budget bi yépp communauté bi ñoy cotiser sen $100 sen ay $2 sen ay $3 sen ay $50 dañ koy jox ñi dawal ñi déroulé programme bi nga xam programme annuel la sur 3 jours
Rennes, le programme c'était sur 3 jours. Vendredi, il y a une conférence de bienvenue. Il y a des gens qui ont solo, qui ont des panels. Samedi, il y a un social gathering, Madame Dadje, Saint-Fanté, Akataire, après le football. Jongante ñu nak wa Baltimore tay nak mu nekkon festival bi donc luñ ci mëna retenir rek moy aspect culturel bi aspect social bi aspect éducation aspect health santé bi ñu ci sante ki nga xamné moy Memuna Fall nga xamné moy jëwru ñu comité bobu ñi ngi sante kenn ku ne ci lepp li nga xamné def nga ci ñi ngi sante suñu mbokk sénégalais sante suñu mbokk africain sante képp ki nga xamné téwon nga fi di ñaan yalla mu délo ñëpp ci jamm suba ñëpp xey liggéey ci jamm et ci katan yalla bu ko défé nak buñu paré ñoo def compte après xol lénen inshallah kon ñi ngi sante RTV Africa ba ñu ñëwé couvrir événement bi comme d'habitude sante média yu fi téwone yépp hein sante ñëpp ñi nga xamné téwone nañu ñëw apprécier ba affaire bi jéxé ba légui nit yaag ñi wax nga ci ngalama ci événement bi xam nga bo organiser mom da ngay xaar ba nit ñi wax la luñ ci xalat mais soga wax yow sa opinion personnelle mais defna pour l'instant on fait l'honneur on donne l'honneur au spectateur et puis aux membres de la communauté ñu wax ñu nan la affaire bi démé ak lañu wala lañu wara soppi ak la lañu wara défarat pour doon wayé nak fi lay jéxalé appel bi mo bëgg def moy di woté suñu rakki ak suñu doomi fu mu né ni il est temps ñom ñi jël relève xam nga donc ñu ngi leen di ñaax ñu ñëw jégé ci communauté yi jégé ci association yi bu ko défé duggal ci seen loxo ñom ñu téko fa fi lañu juddo dégg nañ lak bi xam nañu mbir yi dara téwul leen fi mous nañu ils sont intelligents am nañu ay diplôme am nañu ay lidias jang nañ bañ ay ar donc nañ ñew japp ci liguey bi bu ko défé ñom ñu jël affaire bi yobbu ko fenen inshallah kon bu ko défé ñi ngi leen di sante di leen gëreum ñen jox dig dajé en 2025 ñepp ñi ko fekkew yalla ñu ko fekké waat inshallah ci katan yalla